alquran doon wax ne wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. suñ borom nee na saytaane dafay wax yu ay awliya comme saytaane am na ay awliya am na ñoo xamante ni daf leen di yunni ñuy tërbiya di tarxiya dina jaarale ci aw yoon comme ñeenti juróom fanweer ak ñetti maratib yoo xamante ni danañ ci jaar ñoom yooyu yëpp danañ ci ñëw ci ay jotaayam waaye fi mu toll nii ñoom suñ borom day wax ne bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuna kon da ngeen mujj bokk ci ñi nga xamante ne yéen mushrikuna yi suñu borom day attirer attention ci lu bëri waaye jàmm bi bu ko di ko jàng nag ci alxuraan léeg-léegi daf ko dut bàyyi xel waaw léena moo tax nag di fàttali doomu aadama am na ci solo lool daa am koo xam ne dafa ñoo dugg bu wér te nit ñi bàyyiwuñ ko xel boo xoolee alxuraan ne min sharri waswaasil xannaasi alxannaas mooy koo xam ne doo ko gis mooy koo xam ne gisoo ko waaye nag maanaam dafay jax-jaxal sa biir xol allazi yuwaswisu fii suduri naasi min al jinnati wan naas waaw nga xamante ni moom mu ngi jax-jaxal sa xol waaw kon kooku ko mat a jàngal la kooku ko mat a bàyyi xel la moo tax nit yàlla yi musuñu koo wóolu toujours ñu ngi koy bàyyiloo xel seenu nit toujours ñu ngi koy bàyyiloo xel seenu nit ndax moom képp ko ñëw ci àdduna di nit yàlla da nga ko fi fekk saa soo xamante ni yaa ngi fi nekk dana fi nekk ànd ak yow di tàqale li nga xamante ni mooy say nit ñii mu def leen ay kuréel ci seeni biir ñii farfee ñii farfee léegi nag ngir tàqale googu mu leen tàqale ci seen biir saa soo xamee nit yàlla gi wan na ko ginnaaw mu daal leen di féewale nag nga xam liggéey bi daf koy commencé jamono bi mu fiy nekk ndax moom du rocc ci loxoom moo tax toujours rek ñoom duñ dañ ci di xamle pexe seytaan yooyu moo tax ko seegi doo wax ne képp koo xamante ni defar yitteel na la faw tamit dina la yitteel lool ngay xamle yàqute gi fi muy jugee ci àdduna ndax loolu li fekk doomu aadama xamu ko maanaam mën a gudd a defar nii daanaka ndax faw nga xamal nit ki yàquteeg àdduna fi muy jugee ak lii niiru dëgg te du dëgg bañ mën koo xam waaw moo tax kon sunu borom subhaanahu wa taala ci alxuraan muy wax ne nag képp koo xamante ni ab nabi yi nga wala ngay ab mursal wala ngay nit ku baax am nga noon ci nit ñi am nga noon ci jinne yi loolu alxuraan da koy wax alxuraan day wax ne wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. sunu borom nee na moom mooy ki def maanaam jinne seytaane yi ak jinne yi ñi nga xamante ay seytaan lañ ci nit ñi ak ñi nga xam ay seytaan lañ ci jinne yi ak nit ñi ñu nekk ay noon ci ñi nga xamante mooy nit ñu baax ñi waaw wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan képp ko fi mas a jaar ci adduna muy ku baax am nga noonu seytaan ak jinne moo xam muy mursalina yi moo xam muy anbiya yi moo xam muy awliya yi moo xam muy saalihina yi moo xam muy mu'minuna yi moo xam muy muslimina yi képp ku mën a doon ci àdduna suñu borom def na ngay koo xamante ni am nga sayaatinu insi wal jinni ku ci nekk nag di xëcc di la jëmee ci benn côté man nit yàlla yi saa suñ feeñee ci àdduna jinne seytaane ñoom ñoo leen njëkk a song ngir bëgg leen a yàqal loolu sëñ bi da koy leeral saa soo xamante ni feeñ nañ danañ fexe def seeni pexe ngir yàqal ko di ko dikkee ci kanam anam gu ne ngir bëgg ko yàqal buñ demee ba xam ne mënuñu ko dara nag ñu bëgg koo nag di ko xëpp mbir yi bëgg koo dikk ay mbir yooyu danañ ci ñëw seytaan dafay dafay def marketing dafay def promotion
yooyu yëpp danañ ci ñëw moo tax tomb bu yaatu la boo xam ne ay jataay lay doon waaw moo tax fi mu toll nii suñu borom nag di wax ne na ngeen leen moytu bu baax a baax ndax képp kuy ko baax ci àdduna moo xam muy ko mën a doon saytaane di nga ko am soo xamante ni ay nit la ñuy doon bu ñu waxee saytaanul insi maanaam koo xam ne nitu saytaane lay doon kooku du doon koo xamante ni dafay melokaan wu keneen mënul wala maanaam mu yor ay béjjën wala daal maanaam mu yor ay loxo wala nangam ak nangam yu bari yu melokaan woo xamante ni daal day wuute ak nit ñi déedéet day mel ni nit ñi mel di wax li nit ñi wax di sol li nit ñi sol di dem fi nit ñi demit boole ci waaye nag bu waxee waxi seytaan lay wax bu jëfee seytaan lay doon léegi-léegi nit jàkkaarloo ak doomu aadama muy wax kàddu yoo xam ne da ngay xam ne lii jugewul ci moom mais ci seytaane la kàddu yu seytaane la yooyu nag di mbir yu mat a bàyyi xel waaw moo tax bépp wax joo xamante ni soo ko delloo ci alxuraan dafa am cosaan soo ko delloo ci sunna dafa am cosaan rek xamal ne wax joo ci seytaan la bàyyi ko ndax ni xol di feebaree xel di ko feebaree ni jëmm ji feebaree noonu la xel di feebaree noonu la xol di feebaree tamit moo tax yooyu di mat a bàyyi xel niki noonu tamit seytaanal jinne ku ne xam na ko ñoom moom yàq képp moo leen yitteel ci àdduna moom yàq képp ci àdduna ñooñu nag fi ñuy xëcc jàmm di ko fa jëmale mooy li alxuraan di wax yuuxi baaduhumu ila baadin zuxrufal xawli xurura waxi caaxaan wax yoo xam du nekk dara ay mbuurante wax ju bon yooyu yëpp ci la ñuy jëmale li nga xamante ni moom mooy doomu aadama moo tax suñu borom di ko bàyyiloo xel doomu aadama yi dana wax ne maanaam nekkoo leen fi yéen dong ndax seytaane bi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala sàkk na aadama sàkk xawaa dugal leen ci aljanna la leen fa génne bañ mujj ñëw fii ci àdduna kooku moom mooy seytaane ba nga xamante ni suñu borom digal na malaayika yi ne leen na ngeen sujjóot ñoom ñëpp ñu sujjóot ngir nangu li nga xamante ni ak màggal jëmmi aadama ak nangu la nga xamante moom la suñu borom def ci moom booba seytaane dafa daal di maanaam féttarli ko daal di bañ a sujjóot comme ni nga xamante ni noonu la ko alquran di waxee di ko leeralee noonu di wax ne qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin qaala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت maanaam xaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin man kat maa ko gën ndax man yow yaa ngi ma bindee ci li nga xamante ni moom mooy sawara moom nga bindee ko ci li nga xam moom mooy ban kon kay maa ko gën te booba saytaane ba muy wax gisul ruux gi nga xamante ni moo ne ci biir aadama moom saahid si rek la gis tax mu ne xaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin suñ borom ne ko nag faxruj qaala faxruj minha fa innaka rajimun yow nag kon génnal barab bi ndax fi yow amadoo fi place wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin ku ñuy rëbb nga ba bis penc moom nag bi nga xamante ni suñ borom dàq na ko mu xam ne alku na torox na dafa daal di dellu nag daal di ñaan suñu borom ndax saytaane xam na bu baax ne yàlla moo ko bind ndax moom bi mu koy wax bi mu koy ñaan sax rabbi la ko wax yow sunu borom yow ki ma moom ba pare na wëlbatiku nag bëgg a gëmloo doomu aadama yi ne leen yàlla bindu leen moomu leen lu mu wax suñu moom qaala rabbi fa andirni ila yawmin yubaatun yow sunu borom may ma dund ba bis ba ñuy wal biftu gi
waaw nga xamante ni léegi suñ borom dana ko maanaam dundal ila yawmin waqtil ma'lum dundal ba ca waxtu wa nga xam moom moo ñu soob nga xam doon leen sax moom day dund ba ila yawmi diini waaye nag bis dana ñëw ci bis yi suñ borom faat ko jëlee ko fi ila yawmin waqtil ma'lum kon moom dafa ñaan suñu borom daan na ko nag léegi comme nag léegi yow maanaam alag nga ma génn nga ma ndax ki nga xamante ni moom mooy doomu aadama léegi nag damaa bëgg nga kàttanal ma su ko defee nag ngir ma man leen a yàqal waaw kàttanal ma ba nga xamante ni ñoom ñëpp dinaa leen mën a beewloo ñoom ñëpp dinaa leen mën a yàqal sunu borom jox ko kàttan goo xamante ni seytaane dafay daw ci biir maanaam sidiiti doomu aadama comme ni nga xamante deret noonu lay dawee ci biir sidiiti doomu aadama suñu borom jox ko kàttan tamit mu man di jaar ci xelum doomu aadama di dugg ci xelum doomu aadama di ko fowe waaw di dugg ci biir xel doomu aadama di ko fowe ndax xel fi ko suñu borom bindee foofu fi la bindee li nga xamante ni moom mooy seytaane ak jinne seytaane yi moo tax fi mu toll nii ñoom dañ faa am doole lool man faa def man faa dindi ni nga xamante ni yow doomu aadama noonu ci jëm bopp noonu nga nekk ci àdduna suñu borom bindee la ci ban ak ndox suñu borom nag bind la ci nga ne ci àdduna noonu tamit ni nga mën a defee ci àdduna di def di dindi noonu la seytaane mën a defee ci sa biir xel ay mbir di fa def di fa dindi nga xamante ni mën na ko contrôler doomu aadama yi képp am na ci ñoo xamante ni xam nañ buñ la bëggee manipuler fi ñuy jaar ak sa xel ak ni ñuy dox ak yow loolu xam nañ yooyu ay mbir la ñuy jàng rek ngir manipuler doomu aadama fi mu toll nii loolu nag seytaane moom mi nga xamante ni dafay liggéeyloo ay nitam daf leen di xamal côté boobu ba nga xam ne dañuy mën a manipuler doomu aadama yooyu danañ ci ñëw manipulation yu jëpp yi seytaane dafa danañ ci ñëw yu ci bëree bëri danañ ci ñëw waaw nga xamante ni léegi doomu aadama dootul sax bàyyeeti xel manipulation boobu seytaane mooy ki dàq manipuler nit mooy ki dàq manipuler nit ndax xam na bu baax ci biirum xel fi mu koy jaar waaw ndax barab boobu dafa am doole lool suñ borom na ko nag léegi mën nga dugg ci seen xel maanaam di fa di fo ci seen biir xel di leen sànni ay xalaat yoo xamante ni dañuy jàpp ne ñoom ñoo koy xalaat ndax léegi-léegi seytaane sànni ci sa biir xol ay xalaat yoo xamante ni doomu aadama léeg-léeg mu jàpp ne moom mooy xalaat yi fekk diir xalaat yooyu seytaane ci moom la bàyyi ko moom moo la ko sànni waaye nag toujours da ngay jàpp ne rek say xalaat la fekk déedéet maanaam xalaat yooyu ci seytaane ci lay bàyyi ko demul foofu nag kàttan googu suñu borom jox dong maa ngi yimul foofu waaye dafa ñaanaat suñu borom ne ko nag léegi kàttanal ma ba léegi suñu borom daal na ko léegi jox nañ la kàddu gu jot koo xamante ni jote na fu ne waaw wooteel ci sa kàddu comme ni nga xam ne noonu la ko alxuraan tamit di leerale bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع